internet du Kër Massar point info ñu leen nuyu di leen jaar comme ni ngeen gisee fii tey ñu ngi si centre de santé bu Kër Massar fii nag lu ñu fi indi mooy le grand nettoiement bi nga xamante ne la commune de Kër Massar Nord initié na ko ànd seeg association yi nekk si dëkk bi ànd seeg aussi li nga xam ne mooy les associations les ASC les associations sportives et culturelles mais aussi UCG ak toutes les forces vives de la commune pour ñëw def désherbage li nga xamante mooy le grand centre de santé mais aussi son nettoiement pour joxe un bon cadre de vie bi nga xamante ne la population ñu ngi koy waaw gannaaw bañ leen fayee dañ leen di nuyu di sant yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc sentiment buñ ci am mooy benn sentiment de fierté parce que tey boo xoolee jeunesse bi yëpp mobilisé wu nañ boo xoolee mag yëpp mobilisé wu nañ mais boo xoolee également jigéen yëpp mobilisé wu nañ te li si gën a rafet mooy amul benn coloration politique nañoo jóg pour defar centre de santé bi nga xamante ne ñëpp ñoo ko bokk parce que tey ku feebar wala nga soxla fii duñ la laaj fi nga bokk da ngay xam ni rek doomu Kër Massar nga donc moo tax boo xoolee tey ñun ñëpp ñoo fi daje képp ki yeewoo Kër Massar rek ñoo nga tey si centre de santé bi pour ñu nettoyer li nga xamante ne si moo fi nekk yàgg fi loolu def fi 7 ans donc ñu jël décision ne dañ koy dindi ba mu set wicc. waaw loolu ñoo ngi siy xalaat ñoo ngi siy gëstu bu baax boo xoolee hivernage bi passé yëngu nañ bu baax si jàppale askan bi nga xamante ne ñoo nekk si Kër Massar donte sax du compétence su commune mais wax dëgg yàlla def nañ ay jéego te noonu nañ nar a defaat tamit hivernage bi duñu bàyyi suñu loxo. donte sax ñoo ngi def ay canalisation mais on va se préparer en conséquence parce que également li nga xamante ne mooy inondation sonal na waa Kër Massar loolu moo tax commune bi day def tout ba nga xamante ne askan wi méttit bu ñu ci waroon am dina ko wàññi bu baax a baax a baax a baax a baax si kaw loolu dañuy wax ni rek li am fii tey nii bëgg nañ ko pérenniser maanaam di ko amalaat te dañuy sant yàlla mardi bii di ñëw rek war nañu recevoir benn lot d'équipement boo xam ne pour nettoiement lay doon et loolu noonu buñ ko jotee dinañ def ay communication comme ça quartier bu nekk boo ko soxlaa rek da ngay def appel à la commune ñu def délégation ñëw nettoyer la sa quartier donc di koy def yaakaar naa buñ ko faralee di defee noonu rek Kër Massar dina set dinañ am Kër Massar bi ñu bëgg. waaw xam nga organisation yi boo xoolee organisation bi il y a 21 jours de cela la commune avait recruté benn tracteur boo xamante ne moo commencé woon liggéey bi tracteur bi def na fi 3 jours mais jeexalu ko parce que lii boo xoolee dafa bëri fu tracteur def 3 jours te mënu ko jeexal kon li ñu fi fekkoon bëri na donc loolu continuité la rek li am nii tey donc boo xoolee am na ay jeunes yoo xam ne tamit ay jeunes yu engagé lañ nekk fii si Kër Massar donc ba ñu gisee ni ñun commune bi def nañ benn pas te eggut woon ñu ne il faut que ñu boole suñu doole ñëw eggali ko loolu moo waral lii moo tax dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax parce que tey jii benn synergie la ay doole yu bëri yu booloo la doon benn moo tax tey jii liggéey bi ñu am lii nii. waaw bien sûr loolu sax mooy yoon parce que xam nga tey jii nii fi nga xamante ne fa la doomu aadama du fajoo dafa war a am maanaam li ñuy wax benn propreté dafa war a set parce que mënoo ñëw di faju à côté mu am saleté. donc li ñu def ci centre de santé bi bëgg nañ ko yóbbu ba ci poste de santé yi mais au delà de ça aussi bëgg nañ ko dugal ba ci biir koñ yi parce que maa ngi koy wax mardi bi di ñëw commune bi dina recevoir benn équipement boo xamante ne pour nettoiement la ay brouette ay pelle ay fourche lépp ay dàll ay bot loolu bu ñu ko amee pour askan wi la bépp quartier boo xamante ne yaakaar nga ne war nañ dugg sa biir koñ rek def nettoiement def set setal boo defee appel à la mairie dinañ délégué sunu équipe technique woo association de jeunes yu fi nekk ASC comme te niñ ko defee mun a setal gox bi bu baax a baax a baax. waaw bien sûr setal moom je pense que tant que ñoo ngi fi dañ koy def pérennité bi moom jarul sax ñu si am luñ ciy lam-lawee donc li nga xamante ne luy continuer la parce que tamit doomu aadama dafa soxla benn cadre de vie bu idéal pour mun a dund si jàmm te setal bi ñuy def mun na prévenir ay maladies comme olof nu mu koy waxee rek fagaru moo gën faju tey jii li nga xamante ne mun na indi jàngoro nañ ko rey sa teel. nañ ko rey si taat bi comme ça du mun a jur ay jàngoro pour askan. di remercier également waa UCG. waa SONAGED sax léegi SONAGED la donc di leen remercier bu baax mais également le médecin chef du district de sanitaire bi nga xamante ne moo nekk si Kër Massar docteur Ba. nañ leen di remercier bu baax a baax di remercier également imam yi nga xamante ne fekk nañ leen fii bàjjenu gox yi. waaw mooy li ma wax sànq rek xam nga tey inondation bokk si compétence su mairie. mais am na loo xam ne mairie bi mun na ko def pour wàññi jafe-jafe bi nga xamante ne moom la askan wi di dund. defar tali aussi bokkul ci compétence mairie mais tey boo xoolee route principale bi pax yi dafa bëri moo tax depuis barki démb service technique commune bi jug nañu ut suñuy ciment ut suñuy béton service technique bi wàcc sur le terrain di fatt trou yi nga xamante ne ñoo nekk ci tali bi et je pense que ku dem tey jii côté boobu noonu di nga gis ni gars yi ñoo ngi liggéey te pareeguñu loolu noonu yëpp bu ñu koy def pour soulager population yi la parce que oto yaa ngi fay yàqu parce que mu ngi ralentir trafic bi donc loolu bu ñu ko defee yaakaar nañ ni circulation bi dina gën a fluide et ku nekk di nga mën a am jàmm sa oto bi ngay dawal. waaw politique bu baax la parce que mooy li ma waxoon sànq rek cadre de vie bi dafa am solo tey boo xoolee commune bi lu tax muy rey boppam si inondation
di rey boppam di fatt ay tali te du compétence am mooy que bëgg nañ jox askanu Kër Massar benn cadre de vie boo xam ne cadre de vie bu gën la si ñoom cadre de vie boo xamante ne cadre de vie bu baax la donc loolu noonu dañ koy gën a yaatal si côté yëpp côté surtout environnement parce que environnement dafa am solo parce que environnement bu baaxee rek wax naa ko sànq dina wàññi feebar yu bëri sax dina wàññi feebar yu bëri parce que am na feebar yu bëri yoo gis si salte lay jugee si environnement bu bon lay jugee moo tax il faut ñu xeex dafa suñu environnement ba mu baax su ko defee dinañ am wér-gu-yaram mais aussi dinañ am benn dëkkuwaay bu mucc ayib boo xamante ne ku nekk dina si mën a gis boppam. waaw am na ki nga xamante ne benn ingénieur la boo xamante ne liggéey na si Afrique yàlla def doomu Kër Massar la mooy li ñuy wax rek ñooy woo bépp doomu Kër Massar boo xam ne mun nga dimbale Kër Massar si sa domaine de compétence nga ñoo jàppale kooku moo ngi tudd Aline Badara Gueye donc environnementaliste la ingénieur environnementaliste la moo ngi dëkk fii Darou Missette sànq rek moom moo ngi woon fii je pense que am na benn plan communal boo xam ne tëddal nañ ko pour reboiser commune bi yëpp te moom professionnel la moo ngi liggéey ak ay ONG yu bëri daf ñu indil xalaatam parce que doomu Kër Massar la ñu accepté ko liggéey ak seeg moom ba incha allah rabi dinañ commencé léegi ngeen gis ni Kër Massar dina fett léegi. waaw Abou gannaaw bañ la nuyoo di la ziar di nuyu waa KM yëpp KM Info di rafetlu seen liggéey di nuyu sama compagnie de guerre yi ma taxawal sama sœur Koumba Sarr ak sama frère Youssou nit ñi xam leen si njàmbaaru Kër Massar muy jigéen ju mën góor sama frère bi tamit kenn demul mu des di ziar ñëpp di santaat waa Kër Massar ñu naan lii rek mooy Kër Massar mbooloo mooy doole tey mënoo xàmmee fii kenn fu mu far mënoo xàmmee fii kenn fu mu far mënoo xàmmee fii colorance politique sa Benno baa ngi fi Yeewee ngi fi keneen ak keneen ànd kon nu ma koy waxee chaque jour si panel yi rek ay adversaire politique lañ parce que kenn ku ne dafa am foo far dafa am loo bëgg wante duñ ay ennemis parce que su dara xewee da ngay gis ñun ñëpp ñu bokk ndey ak baay joxante loxo su dese amee ngénte mariage kon lii nii tey fii mënoo xàmmee kenn ku nekk fu mu far wante ñun suñu biir xamante nañ kon lu ñuy waxee rek Kër Massar gi ñun ñoo ko moom balaa kenn diñu ko defaral ñun ñooy taxaw d'abord parce que ki lay jàppale fekk nga croiser la balaa toog kooku xamul nu mu lay jàppalee wante su la fekkee nga nekk si yoon bi ñeme na jël dara jox la parce que fekkoon na la ngay def action kon mooy lii parce que la ma naan commune nord commune sud fii kenn ku nekk maire nga parce que kenn ku ne yaa ngi fekk birig sa buntu kër yëkkati yaa ngi fekk mbalit sa biir kon yóbbu kon li maire bi di def moom ngay def kon damay lancer maire bi rek na yaatal xam ne moom moo njaboote ñëpp amul Benno amul APR amul leneen moom mooy maireu dëkk bi lu amul seede baaxul mu ngi nee di ñëw moom mooy maireu dëkk bi na yaatal te de njaaxanaay xam ne ñëpp ay njabootam lañ fii ku fi def ku ne rek moom nga jàppale ku fi def ku ne rek moom nga defal ku fi def rek maire bi nga defal ku fi jàpp rek maire nga jàppale parce que maire mënul lépp mënul àgg fépp Kër Massar non c'est à 94 500 hectares mënul liggéey lépp na yaatal tëddee njaaxane xam ne ñëpp ay njabootam lañ ku fi def rek moom nga jàppale ku fi def rek moom nga defal mooy lii nii tey kon ñu ngi sant tamit ñu ko initier les ñoom Baara ñoom Youssou ñoom Ndiol ñoom Amath ñoom Mbaye Ndoye parce que maa ngi leen di gis temps yëpp ñu ngi publier affaire yi ma ne mbooloo mooy loole sotti sek def si la rek ñun waa jeune leader lii amul nañ initiative bi wante ñun ak ñoom benn lañ suñ ko defee ñun ñëpp tey ñu bàyyi ñëw jàpp si mel na ni suñu yëf la tey Marème si gis nañ ko kon ñu ngi ziar ñëpp di sant ñëpp. initiative bi baax na lool baax na ñuy gërëm ñi ko initié di leen gërëm di leen sant comme ni ko Sané waxee Sané wax na lépp ñun fii moom kenn xàmmeewu fi kenn ñëpp maire lañ fi ñëwal ak suñu bopp waaw ak suñu bopp man dama naan hôpital bi suñu hôpital la ku balaa ngaa dem feneen fii ngay njëkke man nag damay gërëm Sané ak Youssou di gërëm madame la maire Marème Simi di gërëm ñëpp daal waa Croix-Rouge tamit ñu ngi fi volontariat man représentante femme Croix-Rouge volontaire maa ngi gërëm ñëpp di gërëm maire bi aussi maire tamit jàmbaar la c'est que dafa doo fekk ne benn bopp la fii kenn mënu koo xar ñaar waaw sama présidente mënoon naa ñëw ak éléments yi gënoon a bëri Croix Rouge mais dañoo ñenn ñi dong ñoo fi nekk ma représenté tamit sama présidente waaw kañ jërë ngeen jëf. waaw delloo ziar bu baax waa KM Info maa ngi leen di nuyu di leen ziar di am contentement ak mbégte ci lii nga xam ne ñu ngi koy def fii ci hôpital bi di am contentement ci ñi nga xam ne assisté nañ ko ñëpp di félicité ñi nga xam ne ñoom ñoo ko initié muy ñoom Babacar Baara ñoom ñëpp.
bu ma limee Babacar ak Baara rek yóbbaale nañu ñëpp macha allah. parce que ñu ngi fi man maa ngi tudd Marème Sy madame Goumbala responsable politique coordinatrice MPD liggéey bu professeur Alioune Sow ñu nekk fii ci Kër Massar nekk fii ci hôpital bii nga xam ne dañ naan lii centre de santé la léegi ñuy lancer appel boo xam ne képp koo xam ne autorité ba ci président de la république ñu jàppaleñ ci suñu centre de santé bi defal ñu ko hôpital moderne boo xam ne digne de son nom nga xam ne fépp foo xam ne ku nekk ci Kër Massar wala ci département Kër Massar di nga mën di faju fii sans autant que ngay dem ay Dakar ak yooyu ñu am fi espace boo xam ne tam espace libre la ndax hôpital bi mën nañ ne bari nay espace lu nekk xaj na fi ñu bëgg ñu defal ñu ko hôpital moderne ndax espace bi tamit bëgg nañ ñu defal ñu ko ay pavage mu am ay mbaar bu fi leneen xajee tamit ñu defal ñu ko fi ndax ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci hôpital bi mën a am espace boo xam ne dinañ fa mën a toog suñ ko pavé bu boobaa ñu nañ fi mën a toog kon ñu ngi lancé appel di féliciter di ñi nga xam ne ñoo initié lii appel bi nag ñu ngi koy fi lancé ci ñëpp bàyyiwuñu kenn képp koo xam ne responsable nga leader politique nga ba ci président ak ñëpp koo xam ne mën nga ñëw soutenir ci lii nga xam ne moom la ñu am nga ñëw soutenir ñu ci lii parce que lii suñu moomeel la ñun waa Kër Massar kon balaa kenn di def ñun ñoo war a njëkk a taxaw lancé appel ndax ñëpp mën ñu cee fekk si kon maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di am contentement ak mbégte ci initiative bii nga xam ne ñu ngi koy def fii tey te yemul tey ndax dinañ fi xëyaat yeneen i dimanche pour ñu mën a aboutir ci li nga xam ne moom la ñu soxla kontaane naa ñëpp. di département de Kër Massar ñun ñoo mën a taxaw liggéey jëmmal suñu bopp dëggal suñu bopp sans coloration politique nag parce que bu ñu defee département Kër Massar buñ ko defee ba pare département ñu ñëw ne da ngeen war a bàyyi nañ leen ak seen bopp loolu du dem tey jii Baba Ndiaye bu ci jàppee les jeunes leaders jàpp ci ñeneen ak ñeneen jàpp ci Kër Massar day dem parce que Kër Massar dañu war a àndandoo xàccandoo dóorandoo nekk benn say jëmmal suñu bopp dëggal suñu bopp ndax dañ ne ndimbal na ca fekk loxol borom. message bi ñuy lancé mooy à état doo def département ba pare nga bàyyi ñoog suñu bopp. dañuy lancé message au président Macky Sall président de tous les sénégalais na ko nag Kër Massar bii nga def département na nga ci bàyyi xel parce que dooñ def département ba pare bàyyi ñu suñu bopp suñu bàyyi suñu bopp tamit. am nañu fullaak fayda gu day nii dinañ jàppandoo xàccandoo dóorandoo liggéey Kër Massar di lancer message à tous les maires qui sont dans le département. woo nañu Adama Sarr woo nañu monsieur Babacar Gueye conseil départemental woo nañu monsieur Bilal Diatta woo nañu Abdou Aziz Diané bu Jaxay yéen ñëpp ñëw leen dugal seen loxo parce que nee naa hôpital bi ku feebar duñ la laaj sa parti boo nekk dañ lay naan lan moo lay metti ñu faj la. maa ngi tudd Aïda Niang dëkk Kër Massar Nord plus particulièrement unité 11 bokk ci jeune leader du département de Kër Massar. li ñu motivé mooy dañoo bokk Kër Massar dañoo bokk luñ mënta séddoo Kër Massar ñun ñëpp ñoo ko bokk jeune leader moomu ko donc képp kuy doomu Kër Massar aajuwul ak foo mën a bokk lu jëmale Kër Massar kanam da nga ciy dugal sa tànk da nga ciy xat sa tànk tubéy pour que mu mën a jëm kanam. parce que feebar du tàggoo leneen du tàggoo kon ñun ñëpp ñoo bokk suñu département. waaw son excellence nag dañ koy lancer appel di ko wax hôpital bi nii mu mel dafa jéggi doyal dafa rafetul ak ni département Kër Massar toll vraiment war nañ ko def hôpital boo xam ne de niveau type 3 lay nekk parce que soxla nañu ko tey da ngay am fii malade balaa ñu koy évacuer di ko yóbbu feneen yàlla def li gën te amaana espace bii fi des buñ ko defoon yeneen département fii la ñuy yem donc ñun soxla nañ hôpital bu baax. mënuñu fa ñu toll di daw te ñu defal ñu département boo xam ne bokk na ci yi gën a rëy ci Sénégal du yoon loolu moom dañ koy wax son excellence dañ koy wax département bi mu ñu defal nii seetaan bi pour lan la parce que tamit lim ñu seetaan dafa bari moom moo ñu defar ba pare seetaan ñu man mënuma comprendre ne sanction la déedéet parce que am na ñoo xam ne dañ leen gagné te dañ leen nominé dañ leen jox ay poste yu baax ñun nag ñu gagné ñu bàyyi ñu nii en rade c'est pas normal kooku bu ko président yëgee bu ko yëgul tamit dañ koy lancer appel mu dugal loxoom Kër Massar bu baax a baax parce que dañu sonn. waaw maa ngi nuyu ñëpp. di leen jaajëfal di rafetlu li am tey si hôpitalu Kër Massar ci fànn yëpp góor jigéen mag ndaw organisation politique organisation de développement ñëpp daje fi wane ne Kër Massar la ñu jiital kenn jiitalul sa bopp kenn jiitalul sa parti jiital gox bi loolu moo ci gën a am solo loolu moo ma gën a frappé tey am na ñoo xamante ne gëjoon naa leen gis bésu tey bi woote bi. dajale na waat ñëpp moo tax tey jii lu may rafetlu la di wax ne warul yem ci lii parce que Kër Massar am na ay espace yoo xamante ne war na leen mën a gën a defar war na mën a gën a set defaraat xar kanamu Kër Massar
je crois que lii initiative bu rafet la et di si jaajëfal aussi jeunes yi nga xamante ne ñoo jël l'initiative xam nga parfois am na loo xamante ne dañuy wax ne quand la danse devient endiablée on oublie les organisateurs maanaam bu sabar bi xumbee dañuy fàtte ñi nga xamante ne ñoo waral sabar bi ñi waral sabar bi ils sont dans l'anonymat defuñu ko ngir fës mais ñu bañ leen fàtte di leen jaajëfal di leen wax aussi nañ jëlaat d'autres initiatives ñu ngi leen di xaar ci yeneen fànn ci yenn anam ci ay d'autres initiatives yoo xam ne day boole Kër Massar yëpp ci intérêt Kër Massar yëpp loolu mooy intérêt général donc ñoom intérêt général boobu laay woo ñëpp di si jaajëfal aussi monsieur le maire Adama Sarr il a contribué di jaajëfal bépp leader politique boo xamante ne ñëw nga fi vraiment jàpp si liggéey bi ñoom Moussa Camara tant d'autres je ne peux pas citer donc je crois que loolu am na solo donc tout est politique dans la vie et développement mooy politique donc politique lépp lu ñu si mën a def pour développer la pour soxali gox bi la bu ñëwee liggéey suñu hôpital bi defar ko ba mu rafet ñëpp yi si seen bopp je crois que lu ñuy rafetlu la. maa ngi tudd Abdouloum di responsable des jeunes de la jeunesse assomiste di membre du comité directeur du mouvement Jàppo ak Assom Aminata Diatta di membre aussi de la cellule des cadres de Jàppo ak Assom. alors ñu ngi leen nuyu bu baax di remercier d'abord Bara Trump ci invitation bi nga xamante ne moom lañ def parce que la semaine passée la saisir suñu kilifa muy Assom Aminata Diatta ak suñu chef de cabinet pour lui faire part que ne Kër Massar moo xewle donc ci ndigalu madame le ministre lañ fi teewee tey muy initiative bu am solo ndax ñun ñëpp Kër Massar lañ dëkk Kër Massar lañ yeewoo hôpital bi ma fi mujjee feebar fii laa fajoo sama taaw fii la juddoo kon ginnaaw yàlla ak lu mu mënta doon Kër Massar lañ am donc muy initiative bu am solo nga xam ne on a vu toutes les couches donc ñu teew fi tey toute la jeunesse mobilisée pour donc désherber fii nga xamante ne mooy hôpital bi parce que lii rek insécurité la voilà ñu koy rafetlu bu baax a baax waaye. non xam nga investissement moom du tuuti mais li gën a am solo mooy teewaay bi teew joxe sa bopp joxe sa doole te gis nga ko la jeunesse assomiste est vraiment mobilisée am na femmes yu fi teew mais jeunes yaa ngi nii nekk sama wet ñu ànd vraiment pour jàpp ci bu baax a baax ndax ñun comme ni ma la ko waxee sànq rek ginnaaw loolu Kër Massar lañ am te suñu leader ku ko xam ko ci détermination bi nga xamante ne moom la am fii ci dëkk bi muy Kër Massar kon bu jeunesse bi xewlee bu ñu gisul ay jeunes am rek war nañu laajte exactement lan moo war a tax mu ñëwuñu donc moom ci ñoom la ñuy rëy ci lu mu dox la ñuy dox ci lu mu bëgg la ñu bëgg waaw moo jox ndigal ñu ñëw jàppale waa Kër Massar comme ni mu koy defee. macha allah ku ko wax ak ku ko waxul tey Kër Massar ji yëpp moo fi tase ñi nekk opposition ak ñi nekk pouvoir kenn mënu ko ràññee ndax ku gis sa morom nu muy ñëwee ci yow ak nu muy waxee ak yow ak nu mu lay xoolee da ngay sentir cofeel suñu diggante moo tax initiative yi mel nii warul di jéej di am ci gox yi surtout di am ci suñu Kër Massar ndax lii daf ñuy boole lii daf ñuy dajale donc looloo tax nag ku fi ñëwul sax waxuma la erreur nga def de mais bu ñu woote waat na Kër Massar yëpp a ñëw parce que lii dafa neex quoi man j'ai vraiment très magnifié lu fi jot a am tey loolu kese lu bëri la nit ñi ñëw nañu liggéey nañ suñu hôpital la ñun ñëpp ñoo ko bokk ku feebar fii la kii sax sama frère le président mu ngi ne sax taawam fii la juddoo te ñun ñëpp fii lañ am kon bu ñu tasee fii nii ñu doon la même famille loolu amul lu ko gën a kawe ci Kër Massar lii rencontre la bu nga xam ni tey vraiment Kër Massar am na ndam li ma ndam quoi c'est la victoire concerte pour Kër Massar te Kër Massar mu ngi koy am. waaw les autorités message bi fu muy tàmbali mooy si ñoom lañ ko doon xaar sax bu fekkee wax dëgg rek mooy ñoom la ñuy xaar ñu initier nit ñi topp leen ci mais nag ab gox moom wala ab dëkk moom ñi fa nekk ñëpp ku nekk mën naa initier ndax lu baax moom ku nekk mën na ci initier léegi nag ku ko mënta initier rek autorité yëpp dañ ko war a fekkee ñu ñëw fekk si ñu ñëw fekk si ñi nga xam ne ñoom ñoo initier des événements yi nga xam ne yu mel nii. donc on appelle également à toutes les autorités de Kër Massar que yu mel nii vraiment kenn warul xaar ñu lay invité voilà loolu mooy sama message
pour les autorités kenn benn autorité sax warul xaar ñu invité ko ku ko dégg ku nekk rek war ngaa daw rapidement nga ñëw. man la Amy Sarr responsable politique APR fii que ci unité 11 membre jeune leader. initiative bi rafet na lool macha allah lii lu war di am fépp la ndax tey jii vraiment dañoo kontaan ndax tey fii gisoo benn coloration politique ñëpp àndandoo bokk ndey bokk baay ñëw taxaw liggéey. waa message bi rek may wax ak autorités yi nekk fii surtout le maire mu jóg jàpp ci hôpital bi xam ne lu mu fi def rek ñëpp la ko fi defal. ndax population Kër Massar ñoom moom hôpital bi di lancer waale message tamit ñu dëkk si booru hôpital bi ñëpp fii tey bu ñu duggoon fii tey jii kon liggéey bi pare na jeunes yi nekk fii wër unité 11 bi fii yëpp nañu jóg ñëw àndandoo ñu liggéey hôpital bi ndax liggéey bi du liggéeyu benn politique du liggéeyu benn politicien liggéeyu population Kër Massar la kon nag population Kër Massar yëpp ñoo ko bokk na ñëpp àndandoo jóg jàppoo liggéey ko. waaw salaamaaleykum maa ngi tudd Babacar Ndiaye coordinateur jeunesse ASEMIS Darou Misser waaw man nag kon lu président Abdou Loum wax rek man sama taw fii la juddoo kon ñun mënuñu am lu ëpp lii man ku may njëkk a waxal muy président de la République na taxaw département Kër Massar surtout taxaw hôpital bi nii parce que lii wër ñu suñu ginnaaw yëpp ay ñax la te lii am na leneen loo xam ni war nañ ko si mën a def amaana buñ ko tabaxoon leneen ak leneen ay ñax duñ fi sax kon monsieur le maire na si dox tànk jéego député yi fi nekk tamit loolu lañ leen di doyee pour ñu taxaw askan bi ñii fii gis ñu fi député yi te dañu war a ñëw xool li fi nekk mën a dem si ndaw penc ba kaasal fa nit ñi yooyu yëpp nag am na ku ko jiit muy président de la République dañu bëgg mu taxawu hôpital Kër Massar bi te lii nii buñ ko wootatee na ñëpp ñëw parce que lii nii dafa rafet parce que tey xamee woo fi kam mooy politique at ku dul politique waa Kër Massar rek nga fiy gis doomu Kër Massar yu bëgg Kër Massar ñi nga xam ne nii mënuñoo jéggi fii nii ku fi sa doom di judd fii lay juddoo kon ñun lii lañ am kon nañ ñu ko taxawal. man Soxna Diallo laa tudd responsable jàppoo ASOM. waa lii de wax dëgg yàlla xanaa kontaan rek ak bégte parce que tey bu ñu ñëwee ci hôpital bi doomu Kër Massar yëpp ñëw ci hôpital bi jàppale hôpital bi dafa mel ni tey ñun lañ ko defal parce que ñun ñu ngi ci biir hôpital bi di liggéey vraiment bu ñu nekkee fii tey gis ngeen di liggéey fii waa Kër Massar di liggéey fii ñëpp jàpp ci dañuy ñëw di jàpp ci. waa vraiment ñax mi nag sonaloon nañu trop ndax nag ñax mi sonaloon nañu trop di ñaanal rek. tey jii wax dëgg yàlla tey li population Kër Massar def baax na trop parce que ñax bi tey ñun ñu ngi fii ci nekk fii di liggéey ci hôpital bi tey amuñu woon sécurité waaye tey bu ñu ñëwee jàpp ci ñax mi dindi ñax mi yëpp tey jii suñu sécurité dina gën a baax waaw parce que tamit nee nañ feebar faju tamit lii yëpp ci kii la bokk nu mu tuddati lii yëpp ci wér gi yaram la bokk parce que lii buñ ko dindiwul tey jii mën nañu wax ne même boo fajoo tey jii mën ngaa ñëwaat jële fi beneen jàngoro. waaw loolu daal laa ci doon sànni di gërëm sama waa jàpp yi taxaw fii yëpp maa ngi leen di gërëm di ci jiital président Loum di kontaan ci ñoom kontaan ci Mbisiri Babacar ñëpp maa ngi nuyu ñëpp ak Omar Diallo. mais biñ ñu waxee loolu dama leen wax foofu ci assemblée ne leen bu fekkee tabax nañu stade tabax centre santé bu Jaxaay bu tabaxee te Yëmbal am na benn Kër Massar am na benn Kër Massar moo nekk au milieu mooy chef lieu département bi franchement bu nañu ko changé jëfal na ko hôpital numéro 3 boobu interpellé nañ ma sax laaj ma am na espace bi may leen waat am na mais bi ma ñëwee tey taxaw laa xam ne dama gën a am courage que ne fii am na espace bu nekk hôpital ndax site bi moo ëpp hôpital Thiaroye site moo ëpp Youssou Mbargane tey bu mel nii ànd ak monsieur le maire ànd ak man ma nekk commissaire municipal bi ko Kër Massar pare mu jëlaat commission santé joxaat ma ko ay président commission de santé kon bu ñu woowee tey ci lii man ak monsieur le maire ak délégué de quartier war nañ ci taxaw ba tax dama koy rafetlu ànd ci ak ñoom ba lu mu laaj rek lépp ñu ko doon sama koy jéem kon man bëgg naa franchement ci lii nga xam ne koy def te def naa leen ko léegi naa leen lii benn dimanche defal ko il faut def fi nekk bi 2 mois nga xam ne 8 dimanche yoo xam ne waaye ko mu set nga xam ne ëllëg bu ñu indi fii équipe nga xam ne moo nekk ministère de la santé bu taxawee xam ne buñ jekk nañ ci am hôpital ndax war nañu parce que li may wax toujours suñu morom am war nañ ko am waaw Tëngéej li mu am war nañ ko am Guédiawaye li mu am war nañ ko am Dakar li mu war nañ ko am ay département la ñu département te mun naa département Kër Massar li fi nekk ci ay doomu aadama sax nekk département yooyu nga xam ne moo région de Dakar mu ne département Kër Massar kon damay rafetlu bu baax macha allah ñaan yàlla li ñu initié yàlla na ko yàlla mottali incha allah ci jàmm. ci loolu aussi maa ngi wax monsieur le maire lépp lu mu fi namm rek te mu engagé communauté bi nañu ko wax lu ñu am lu ñu ñàkk ñu boole ñu dajale ñu andi donc du ma remercier maire kese damay remercier maire ak ñëpp pour ne pas citer képp ku ci def sa doole sa am sa xam-xam di wax ne tey l'exemple est là
bàyyi na lu muy def mu teew comme ni mu ko tàmm defee ñu koy wax aussi suñu yeneen autorités locaux yëpp Kër Massar yéen a ko yoreel Kër Massar yoreelu leen kon li ngeen am mu bëri mu ne delloo leen ko Kër Massar ndax loolu lañ am ci yéen kese loolu daal laa bëggoon wax di remercier aussi la presse de A à Z coono bi gis nañ ko li ngeen daj gis nañ ko di remercier aussi l'équipe organisationnelle du ma lim xam nañ seen bopp di leen sant di leen gërëm ma bëggoon jox ñenn ci équipe organisationnelle bi su kilifa gi tëj le maire Adama comme c'est l'autorité locale suprême ci commune am la amee bu ngeen ma ko nangulee. ñu leen nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen seen teewaay di leen waxati nag encore une fois lii la Kër Massar soxla ñu woowee ngir Kër Massar waa doomu Kër Massar teew te buñ ca teewee tamit ñu moytu indi ci ay problème mu coloration politique wala maa def nangam maa def sàngam ndax pour man jàpp naa ne Kër Massar loo fi def rek sa bopp nga ko def lu fi waaye jógee feneen tamit ñëw ci àll ba defal la ko tamit boobu yow la ko defal kon pour man foofu daal laay jàppee sama kàddu yi duma si gàttal bañ a guddal xam naa ne li may wax yu ci bëri dinañ ko comprendre te dinañ am ñu ko déggee di sant ñëpp nag di gërëm ñu fi teew seen wax ji yomb waaw nit ku responsable rek lañ lay woo ci sa dëkk teew fi ñu leen di jërëf. est-ce que mbir yi da ngeen koy yemale fii wala da ngeen koy continuer waat dimanche prochain wala. non lii premier acte la rek pour nit ñi xam ne développement ci lii lay doxee mënul am sans lii tey du ñu fal benn maire taxaw ñun citoyen taxaw naan maire bi liggéey naan liggéey mais ñun lan lañ defal suñu dëkk mais tey jii nañ waxante dëkk tey jii maire bi bu fekkoon ne tey jii jugul woon sax pour liggéey buñ defee lii dina xam ne ñii kat su ma liggéeyal ñu dal sama kaw su ma liggéeyal tamit am gàcce te yaakaar naa ne bépp góor dina bañ loolu te am naa yaakaar ne lii tant que ñoom ñu ngi ñu ciy woo wala ñun ñu leen ciy woo Kër Massar ci kanam rek la jëm. seen taxawaay rafet na ñun tamit yaakaar nañ affaire yi di nuyu jàmbaar yi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di leen wax ne ñoom xaaruñu kenn monsieur le maire bi bis gi tey ñun xaaruñu kenn parce que Kër Massar du benn nit du ñaari nit ñun ñëpp war a ànd defar tey bis bi dama ne duñ fi sant kenn duñ fi gërëm kenn Kër Massar la ñuy sant Kër Massar la ñuy gërëm donc hôpital bi li fi baax Kër Massar la koy defar ñun hôpital bi mooy suñu càppaacul tey ku jaaxle lu mu guddi guddi fi ngay ñëw kon donc tey buñ fi wootee set nii ñu fi teewee nii la war a demee bis bi nii rek la waroon a mën a demee ñi ngi jaajëfal ñëpp nag A à Z maawuñu kenn di wax lii day am continuer day am suite nii hôpital bi mel collège scientifique bële noonu la meloon te nii lañ ca wàcce woon y a d'autres écoles primaires yoo xamante ne nii la mel boo demee au niveau de l'unité 13 unité 12 nii la mel am na yu ci bari yoo xamante ne ñun ñoo ko mën a xeex bi nag monsieur le maire mi du ci wéet ñun seetaanuñu ko monsieur le maire Adama Sarr ñun dañ la koy wax fii la jeunesse de Kër Massar xaaru la mais ñu ngi lay tàllal loxo di la jiital ñun àndaluñu kenn de Kër Massar la ñu àndal ku àndal Kër Massar di nga ñu gis ku àndalul Kër Massar nag doo ñu gis te ñun Kër Massar la ñu gëm tolof wala métti bu amee ñun ñoo koy subir kenn du ko subir fii ko du ñun te kenn duñu fi fekk kon donc ñu xaaruñu kenn liggéey la ñu gëm ndax liggéey mooy avancer réew Kër Massar nag ñàkk liggéeyoo tere avancé ak wax dañu bàyyi wax ji ñu liggéey mooy fay di leen jaajëfal ñëpp A à Z di leen sant di leen gërëm góomu bëgg moom sungu bu yëg koy faj ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen di sant parce que seen yitte la ñu bàyyi di nuyu ñëpp jàmbaar yi di leen jaajëfal bu baax di sant suñu papa yi ak kilifa jaa ngeen jëf. madame la députée madame Fatou Sow ñu ngi lay wax jox suñu wàccukaay li nga wax dëgg la hôpital bi ñu ñëw ko plaidoyer ba mu taxaw fii te bañ ko taxawal li ñu koy taxawal ci ay difficultés yu métti lañu ci jaarale ba yàlla andi ko fii taxaw fi lépp loo xam ba président Abdoulaye Wade ñëw inauguré ko lépp tabax bi si loxo la jaar man nii ak Moussa Gueye ñoo ko taxaw jàpp maire nag boobu daal xale la yàlla xam ne ni def na ci loxoom. 87 waaw 2007 xale bu ndaw la woon waaye yàlla def na ci loxoom moom ak Mbaye Timéra donc kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen jaajëfal yéen ñëpp tamit ñu ngi leen jaajëfal ndax def ngeen ay plaidoyer yoo xam ne moo tax te hôpital bi am ambulance ndax hôpital bi Kër Massar gis am na ay évolution yu bëri yoo xam ne plaidoyer yooyu yéen ñi xale yi ñoo ko fi def naan ak jokkoo Macky Sall lu nekk ngeen taxaw ci donc yéen tamit ñu ngi leen gërëm parce que def ngeen ci amélioration bi
keroog bi ngeen ñëwee nag daal di ñu sollicité ñun en tant que CDS ñëw ñuy disanteeg médecin chef dañoo indi matériel jox leen daal di évaluer ak yéen matériel bi nu mu mën toll ñu daal di ko yëkkati ci xaalis jënd ko en matériel ñoo jox leen ko pour ngeen mën a liggéey bi nag dafa nekk loo xam ne du tuuti ndax baraak bi ça fait plus de 12 ans 15 ans mi ngi fi te bi ngeen gisee baraak bi def nañ ci plus de 3 à 4 millions ñu CDS bi pour mu mën fi jëlee mais ay ndaral nag lu nekk dugal nañ ko fi mais mënu fexe ba jóge fi nappe phréatique bi moo xaw a jóg ba mu xam ne bii boo dindee baraak bi rek day ñëwaat léegi nag am nañu apport population bi yëpp ak seen initiative bi yëpp yaakaar nañu cette fois-ci dana fi jóge ba faaw te am nañu yaakaar aussi gisante nañu benn agence su ADM bu ñuy wax Tunkara jaar na fi aussi gis na parce que ñoom ñu ngi liggéey ci derrière ay canaux yoo xam ne dafay évacuer ndox mi kooku tamit nee na jox nañu rendez-vous on va voir le médecin chef comme ça mooy tamit def ci ay apport donc loolu yëpp ay sollicitation yoo xam ne ñu ngi ciy def ngir CDS bi kon nag du ñu def lu ñaan yàlla rek mu jóge fi ba faw am nañu maire dana am projet xam naa dana ko wax ñu def ko fi ba nga xam ne léegi fii day dootul amati dara dootul amati dara